mbër moo si jàpp naa yéy ndey sa xuur yi damay yéye aca yéye loolu yéye alxuraan di ma de yéy laa génnee damay yéye may yéy dagg kat mat mu dagg kat ba Sa Thiès Balla Gaye 2 gënu koo bëgg bëre ak Modou Lo non Balla Gaye 2 ni mu waxee grand bi Omar maa ngi lay ñaan quoi man Malick Omar bàyyi Salif bëre ak Modou Lo Balla Gaye bëgg a titre roi de non Balla Gaye ak Tarkinda Pimbi yow laa nday waxal bandi bandul ci line bi di parti tegal nga Pimbi xam nañ la tappet nga jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Xelmu Sell TV comme ni ñu ko daan defee rek te dañoo déplacé wu ñëw ba diwaanu Kër Massar yaakaar naa ne seet si xale boo xam ne révélation la ci wàllum laa muy Milk Zo mi nga xam ne tey yaakaar naa ne bu jugee Kër Massar jug Malika jug benn baraak jug waaye nag muy waaj journée boo xam ne journée bu am solo la Bamba Milano organisé ko mois de février mu jël xale boo xam ne ndaanaan la ci wàllum làmbu muy imposé mi nga xam ne tey su ma juumul moo mujjee jugee si ki nga xam ne tey mooy Souleye Gaynde numéro 2 waaye tey nag ñu fekk fii Milk Zo fa seeni am ak moom waxtaan ci combat mi nga xam ne tey mi ngi koy wàcc diggante moom imposé wala mooy soog dama koy bàyyi mu nuyoo mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Xelmu Sell TV Milk maa ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar di wax baatu onze billah bismillah ina wal yàlla rek di la sant yow di sant ma doom day di sant yéen ñëpp di sant tamit waa télé bi Xelmu Sell TV xam nga ak gars yi daal sant sama mafia fi ngeen ma fekk nii muy koñ Doubalès sant sama booy yi xam nga lu si mel ni caatu joxos maa ngi koy sant sama booy yi si ginnaaw mafia bi xam nga di ko teg si loxo amee si la yeneen booy di ko teg si loxo aaruna ñoom papa xam nga ak sama booy yëpp sama mafia bi sama booy ndaw yi ñoom amoo xam nga lu si mel ni mafia bi ñoom Moustapha ñoom joxos booy yëpp daal ñoom papa baaw ma kenn ñoom moo seen gars yëpp sama booy sama mafia bi fee tamit toog ne li si mel ni sama grand frère ñoom Boulon ñoom naanu xam nga Abdoul Gueye Zap Assane Jamli seen yaay chef Bale papa Lampard ñoom Teef gars yi daal baaw ma kenn ak tamit sama booy yi nii sama mafia bi toog sama booy yi nii man ñoom laa am quoi di leen sant bu baax sama booy ndaw yi damaa kontaan si ñoom bu baax a baax muy booy toog fi ñëpp nag ku mu li may tuur damay jum mais maa ngi koy teg si loxo Ahmed Sylla sama booy tamit maa ngi koy teg si loxo Amo ak Souley Dia ñoom ñëpp di nuyu tam sama papa Pa Alwari Dia di ñaan yàlla sama benn grand frère quoi Bédi keroog dañ doon foofi mu may dàq ji comme ni ñuy fooyee noonu ndeysaan yàlla def mu mbas loxo bi damm quoi di ko ñaan yàlla fëgg bopp bi waaw di nuyu tam waa kër googu bu baax a baax waa kër Jaweer yi di nuyu tam Modja nekk ba Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw di nuyu waa kër yëpp di nuyu waa koñ bi yëpp di nuyu Iri Sakho di nuyu sama jabar tamit di ko nuyu bu baax a baax di nuyu tamit famille ak sama famille yaay sama famille papa di nuyu tamit sama papa Mario Mbaye bu baax a baax kooku du ma ko fàtte benn yoon Mario Mbaye maaj maa ngi lay bëgg di la delloo bëgg di la ziar di nuyu gox bi yëpp marin ba bàyyiwuma kenn xaar borom daaru marin ba Babacar Noré ni élément xaar ñoom ñëpp ñoom caat sec boy yi bàyyiwuma kenn fàllu njaga fépp fu nit nekk rek marin waa studio fépp fu mafia nekk dawal ko séréer ak waa faxas joxos jéggi saak fee sama mafia bi ñoom ñëpp maa leen nuyu di nuyu sama raq ji ma doon woo léegi-léegi sama fils sama lépp muy kiriku ñi bi si na dému nag ñi ngay wax nag waaw ñu ngi waaj combat bi bu baax a baax combat bi man ak yow tànk ak tànk ba ni ngay jàppee Baba Jaxal di ko teg si suuf te incha allah rabbi da ngay jàpp da ngay daan di la bëgg bu baax a baax sama fils kontaan naa bu baax a baax Milk ba nga jógee sa combat bi léegi fan la Milk nekk waaw Milk dafa nekk si rukom rek laaxatu maa ngi sama rukk laaxatu ku ma xool nag di nga xam ni carrément maa ngi entraîné maanaam léegi entraînement amatuma si samedi ak dimanche parce que Serigne Saliou gëj naa toog samedi bu ma entraîné wul samedi sama booyee lu ñu toog fee benn temps bi damay taal sama mbër fët dem dîner ñëwaat maag sama fils am day pare combat ba fat xam nga duñu pare combat bi wax dëgg fa yàlla maa ngi entraîné toujours maa ngi entraîné lenn rek moo manqué woon muy maanaam entraînement te xam naa ni loolu moo may si làmb te xam naa ni làmb sama alal a ngi sama lépp a ngi si te dama koy jëli damay fonk sama entraînement dama koy jëli sama booy yi nii li ma leen wax rek sama booy yi nii bëggatuma ñu am lu leen métti si man lenn laa leen jox à chaque fois muy ndam te ndam loolu incha allah rabi dama leen koy saxal di leen ko bégal ndax ñoom xam nañ ni man ndaanaan laa te booy duñ topp ku dul ndaanaan barke Serigne Saliou man booy yi nii boo gisee la moo tax yàlla séddama leen maanaam booy dama leen bëgg quoi ñoom ñu bëgg ma barki alxuraan booy yi nii bu ñu woon Milk bàyyil bëri suba billaahi wallaahi ma bàyyi bëri ndax booy ñoo tax may bëri
su ma taxee ngeen booy ñoo tax pour bëggal leen ñoom nañu bëgg rek te incha allah rabi maa leen dénk benn affaire sama combat bi di jëm mu grand combat la incha allah rabi man maa leen ko gën a soxla fuuf dinaa leen indi grand combat bi dinaa leen indi drapeau bi te incha allah rabi di ngeen bëgg leen rek laay wax mooy boo yëpp teel ko wàcc février la ndax booy teel a wàcc. yaay imposé nga am de. waaw imposé moom comme li may wax rek imposé moom taxuma sax jóg. taxulaa jóg da nga jël avance am milk. incha allahu rabi lamb ji lépp lu fiy xew rek lépp lu ñuy imposé lamb ji man maa koy def. ah imposé moom dañuy gis si bëreem day xeex di bëre. maanaam tur bi muy wuyoo noonu xam nga imposé. waaw mais moom na bàyyi lépp man maa dirigé lépp maa imposé lépp jour baax lu fay am. est-ce que dina la ko may. barke Serigne Saliou mu neex ko mu naqari damay fokkati. milk est-ce que xam nga imposé dañoo gis ay combat am day samp jaaga xeex ak yow. ndax bu lay yenee xeex bu tar boobu di nga ko dégg. waaw maanaam man loolu laa bëgg. mu yen la lu tar. man damaa xeex xale ba léegi. milk imposé ngay waxal de. damaa xeex xale ba léegi imposé. ndax xam nga gone gi. imposé ndax mus nga gis Malick ñu dóor ko coup si biir géew mu arrière. ndax mus nga gis imposé ñu dóor ko mu arrière. ndax mus ngeen gis tigre de Kër Massar Milk Zo. ñu ne ko pàcc ci biir géew mu arrière wala mu càncandi déedéet. damaa xeex ba toll ni ma toll. damaa xeex ba toll ni ma toll kon bu ma nee bay xeex bañ may fay kon dama naan alhamdulilahi rabbil alamin te barki Serigne Saliou imposé boo taxawee samp jaagi dëggal sa bopp barki alxuraan ñu for la. non imposé moom matagul wax naa ko taxawal ndax ay combat bi taxaw imposé la li nga bëgg sëq la sànni fooy lañ gis muy bëree mais maanaam gis nga loolu ak ñi mu koy def imposé milk ngay bëreel imposé da nga am combat amoo combat bu ndaw de da nga am combat loo waaj na nga ko waaj milk ngay bëreel barki Serigne Saliou lépp loo xalaat si làmb ji incha allahu rabbi bu soobee yàlla yont bi man maa koy def yow imposé amul leneen loo xam ne dama la koy ñaan si làmb ji promoteur bi nag am nañu wax quoi mais amul lenn yow loo xam ni dama la koy ñaan si làmb wala dama la koy xawlee wala dama la koy su ma yoxalee benn yoon ma teg sama ngemb. ah moom de nee na mun na bàyyi abi sifflé mu bàyyi la ba nga jàpp ba pare ngeen doo sifflé. non maanaam kooku ay jàpp ak ñàkk a jàpp te duñ fa egg. foo la ñuy àgg. non non maanaam kooku prix bam la rek benn jooy la. mais milk dafa mel ni ngay waxee da ngaa mel ne ku xeeb imposé te imposé ni mu doonee ndaanaan ci wàllum làmb abi day sifflé du xool loo mën. xeeb ma mbër de jamono juñ toll nii damaa naw sama bopp maanaam xam nga comme mol bu ndaw gis nga fas bu ndaw. fas bu ndaw bu ñuy tàggat buy bañantu. xam nga kooku yëg na ni mu ngi si digg am kattan. jamono juñ toll nii man su ma entraîné damay réew. lu ma daloon si Koña 2 lu ko raw su ma entraîné damay wóolu sama bopp damay réew si biir géew. ah mais milk imposé pare na de. imposé fan la dëkk Wakaam. Wakaam la dëkk de. man fan lañ dëkk din ya fii Malika. waaw ñun ñoo gën a jege din yi. te sama tànk yi lépp lu si din yi laaj dama ko koy jox bu soobee yàlla jonte bi. pare naa pour faire sama tànk yi non nee na moom balaa muy bëri day samp jaaga xeex ak yow ndax. waaw xoolal pour dire maanaam si gàttal rek ngir yàlla rek nañ teg suñu reliquats yi ku jàpp ngeemu nga ñàkk. ñeme nga ko. barki Serigne Touba. imposé ngay wax gone Wakaam gi ngay waxal de. ñu dóorante ba kenn wadd. nga ni ma. barki alxuraan. waxal ak mu dégg. imposé. lépp loo ñeme teg tegal lépp CNG ku jàpp ngeem mën ak yow ñàkk barki Serigne Saliou. ñu dóorante ba nit wadd. loolu de boo ko defee amateur bëgg. barki alxuraan loolu laay xaar si làmb ji imposé jàpp mën ak yow dóorante ba nit wadd xaaruma si yow ay jàppante non non déedéet déggu ma de sama loxo yi dóor mu daanu si yow lay njëkkee. nga ni ma ma doon ñëw làmb di bëre jàpp bëre muy neex mais sama loxo yi laa la wax dóor mu daanu si imposé si yow lay njëkkee te incha allah rabbi boo taxawee barki Serigne Saliou mu duma la nga daanu amul lu koy dindi li ma wax nii du question da ay ñuy toog wala télé bu toog non non du loolu de damaa gëm sama bopp te xam fu ma jëm te imposé nekkul yaa ma fay téye ak yow làmb ñi nag boo gisee la moo tax ma jël ko cadre de grand combat la rek loolu rek moo waral ma jël ko mais bu làmb waxoon dëgg-dëgg maa yow bokkuñ sax yoon bi ñuy jaar mais incha allah rabi jour làmb jooju nag laa ñëw confirmer ni man ak yow bokkuñu yoon dinaa la fël boo xam ne ñëpp dinañ taxaw di ñii ñaar ñii du làmb ndaxate di nga ko def imposé billaahi dinaa ko imposé naa ko daal mais milk is nekkul li nga nekk sa koñ say booy wóor la moo tax ngay waxee nii mais bu abi ciblé ne milk pare nga ne imposé pare nga génn seen diggante man sama koñ ndax yaa ngi bàyyi xel boobu yaa ngi bàyyi loolu xel sama koñ fii ma nekk fii wala ñu nekk fii ragal ñu am fii lu fi mel ni ñoom Moustapha ñoom Joxos ah ñoom fii su Liis Ndiago ay ñoom am ñoom Bokar ñoom papa bu ma nekk fii booyee noonu yóbbu ma làmb ma ragal ma tourné gis amoo si kaw gis yeneen booy di ragal si man làmb may sóor imposé dara ah imposé mbër yàgg naa wax loolu mais bu abi ciblé bu imposé dox sa kaw da ngay arrière waaye booy toppawuñ ma ngir nenn booy duñ ma toppal ma nekk ragal booy duñ ma topp de imposé tamit ay booyam toppawuñ ko ragal de barki Serigne Saliou laa la waatal imposé li ma capable barki alxuraan li ma capable imposé capableul sa xaaj bi nga ni ma barki Serigne Saliou te xoola incha allah rabi nee naa la benn affaire waa laamu ji ñoom ñëpp nañ def ndànk rek teg seen loxo xam nga lu ñuy gis Milk Zo bu bees tàq Milk Zo néew lug Milk Zo bu xeere mooy ñëw bu wow kongo
bu suul tànk yi barki alxuraani karim Milku Zo boobu mooy ñëw te incha allah rabi ren maa la ko wax. waaw ren saison bu ren. waaw booy seen tour gën a saf si làmb waxuma la jàppal PD. waaw waxuma la jàppal 2 booy seen tour di gën a saf si làmb ren. waaw man lay doon. nga ni ma. barki Serigne Saliou ren incha allah rabi saison bu ren bi booy seen tour gën a saf si làmb ren. kon daal mën nañoo xaar beneen Milk. Tigre de Kër Massar bi. kay Tigre de Kër Massar bi. barki alxuraan damay lekke. damay yéye. yaay la amul lu ma siy daw damay yéye. kon daal mën nañu Milk day yéye. te mbër moo si jàpp naa yéy ndey sa xuur yi. yaay la damay yéye. aca yéye loola yéye. alxuraan di ma mën a yéy laa génnee damay yéye. may yéy dagg kat mat mu dagg kat ba. Milk jàppee da lay yéye. déposé dinaa yéy ci Serigne Saliou amul lu ma siy tapat damay yéye imposé yow laay njëkk a nday yéy yaag waa Wakaam yéen doo leen nday ay bandi sax ngeen di nekk si laaj bi di TikTok bi di WhatsApp beeg di wax aw ma joti WhatsApp bi xam nga laa seeg yéen le jour bi booy sekk ma ma ñëw yéy sa yéy fu dara newul mais loolu am na solo mais côté mobilisation fan ngeen ci toll. waaw mobilisation comme li may wax chaque jour rek sama booy yi rek laa fi ñaaxaat. ndax boo xoolee combat bi des na moom. waaw combat bi des na li si mel ni Mame Cheikh borom Kéngaari bi Mame Cheikh. su combat bi ñëwee incha allah rabi. Mame Cheikh dig naa ko kaar quoi dama mayal sama booy yi kaar. ndax ku ne xam ne ni grand combat dafa soxla mbooloo. dëgg la te sama booy yi à chaque fois sama booy yi dama leen wax benn affaire à chaque fois bu ñu nekk di wàcc lenn li si mel ni xalifa sama fils. gis ma ko woon mais booy maanaam combat bii nii man si laa mën a jaaree. bërëg samay morom ñen ñooy samay morom ñi ngeen wax maanaam ñoom Liss Ndiago ñi ngeen wax ak ñoom Ada Fass fii laa mën a jaaree bërëg ñoom ndax grand combat dañ lay may espace boo xam ne dañuy xaar nga feesal ko te incha allah dama kaa fas yéene feesal te booy yéen laa xool nag bu leen dara bett Bamba Milano loolu lay xaar si yéen barki alxuraani karim sama booy yi bëgguma dara bett leen gis ngeen fii koñu làmb la fii am na jeune am na tout fii am na yaa tout ñoom Moustapha booyee ba nga fii ñoom Amo ñoom Khalifa sama booy yi fii ñëpp a ngi fi kon fii am na yaa tout sama mafia bu ndaw bi fii mafia seret fii façon mafia bu nekk am na fi waa jéggi saak bu ñëwee booy faxat joxati yële bu ñëwee waxatuma ko ñoom ibulaay ñëw gars yi ñëw kon tey jii lenn rek ngir yàlla yonent bi génn leen gunge ma ko ñëw dagg tëggee yóbbu ma yóbbu mbooloo bu takk ku ne gis nañ mbooloo ma yóbbu mais mbooloo bi dama bëgg mu gën a takku dama bëgg booy yi gën a pare booy yi pare open press beeg yëpp booy yi pare pour dara bañ leen a bett ñu def open press bu amul fenn def la amul fenn lu si mel ni Samba tamit maa ngi koy teg si loxom Samba magu am booy nañ jër organisation boobu gis ngeen fii nii dafa neexul a dégg rek gis ngeen man victoire yu ma am si làmb mbër bu dëggoon beneen gox nga am ko si làmb sa gox boobu dañuy yëkkati bàyyi man j'ai fait 9 victoires damaa toog nii rek mais j'ai fait 9 victoires laa wax. bëri ay ñëw kooñaa bëri ndaana rek laa daan. bàyyi man daanuma benn mag ay xale yu ndaw laa daan ay samay morom ay combat jànk laa bëri j'ai fait 9 victoires maa ngi fekk 4 défaites mais wallahi adim 4 défaites amul bu sama benn ngemb laal suuf yëpp ay 4 appuis la. ma bëre ba naagu ñaxee par 4 appuis ak benn saveur ring man ak jeex jàmm yow laay waxal jeex jàmm yow laay waxal. ah instant amul combat de. jeex jàmm boo jugee ci biir wa ngeen mën a. jeex jàmm commencé woon mën a taxaw de. jeex jàmm wiiri ndiiri jaari ndaari te bu ndaari neexoon kenn du la wax nag wiiri ndiiri jaari ndaari ñoo nañ stade man ak yow jotuñoo jàppante jotuñoo bëre ñu ñëw ma dugg si làmb ji rek samay tànk néew yi waa CNG joxe noonu victoire mu nekk lu ma métti parce que Serigne Saliou jeex jàmm xam nga ne dinañ bëre te xam nga ne dinaa la daan yaa xam te ma ko fenn yaa ngi tegle say défaite nag di tegle say match nul may tegle samay victoire 2023 ba léegi 2023 ba 2024 benn défaite laa ci am Mbaye Khada moo ma daan kon dama koy sant Mbaye Khada di ko félicité mbër la comme man dama doon wuti muy wuti yàlla moo ko may xañ ma kon dama koy sant yàlla waaw li si mel ni ñoom moon nderek nii ñoom vie ay ñoom junior ñoom moon nderek man manqué tuma dara maanaam sama booyee ma gis nii dañoo taxaw pour jàppale ma gunge ma sama aduna pour sama làmb tey nag émission dama bëgg mu gën a ala daw me maanaam bëgguma sax temps bi di gàtt ñu bëgg émission bu neex bu dal ma wax li ma bëgg a wax lu ne sama xol non may nañ lépp tey noonu la demee Milku Zo tey yaakaar naa ni seetaan nga combat bi nga xam moo doon am le 24 novembre doxoon ci diggante Siteu ak ki nga xam ne tey mooy Modou Lo ba combat bi jeexee ban jàngat nga ci am waaw lamb jooju moom wax dëgg fa yàlla moom man maa woon stade quoi lan nga gis waaw gis naa tuuti mbetteel rek si Siteu man mbetteel nga gis ci Siteu maanaam li mu am si Modou Lo noonu ñu bëri foog ñu dina ko am si Modou Lo waaw mais tey jii tamit Modou Lo
ndaanaan la quoi Modou Lo moo daan. Modou Lo ku ne xam ne ni moo daan wax dëgg fa yàlla ndax moom la arbitre yëkkati loxoom. ndax tey jii nii bu fekkee dëgg rek làmb dëgg la làmb wax nit su laaw làmb pour nga nekk si biti nga nekk si biti daan ku nekk si biir loolu bëreegul si làmb loolu bëreegul si làmb pour nga nekk si biti daan ku nekk si biir loolu gisu maanaam bëreegul si règlement quoi suñu tënk ñun ñu jàngal loolu gisaguñ si làmb mais tamit booy yu bëri nañu ngañ Modou Lo di kii mooy loolu mais xam nga rek naanaan la ñun ñaar keroog war nañ billaahi wallaahi dañoo bëre ba temps bi jeex bëre bu neex gars yi kontaan lamb ji noonu la mënoon demee Modou Lo moom la arbitre yëkkati loxoom Siteu nag moom moo xam lu ko neex la def lu ko yoon may mu jël mais barki alxuraan keroog lamb ji man mii di wax yow tigga bu 15000 francs laa dagg maag sama gars yi ñoom naanu ñoom Idi Sakho mais billaahi wallaahi rëccuwuñu ko seetaan nañ ambiance ñun lamb moo ñuy dundal lamb tigga bu nekkoon 25000 wala 100000 francs dañuy dem seetaani lamb dem maa ngi stade man Milk Sow xaaruma ay su may bëre laa dem stade de man amateur la damay seetaani lamb man lamb moo ma ñor lamb moo tax ma bàyyi sama métier yëpp topp si lamb kon lamb mooy sama lépp ku may jàppale nag ma jàppal si lamb ku ma jàppal si lamb soxlawu ma sa ndimbal si dara lamb laa am moo ma ñor si moom la ma nit ñi bëggee moom la ma sama boy yi bëggee maam Cheikh mii ak yeneen gars yi ak sama grand bee si ginnaaw di leen bëgg ñoom ñëpp sama grand bee si ginnaaw ak waa Kengaare yu maam Cheikh bi yëpp kon boog lamb nañ ma jàppale baay dafa jot ma wane sama bopp te incha allahu rabi damay wane sama bopp te damay fël ren incha allahu rabi sama tur yàgg nañu ko dégg yàgg naa fël mais dama leen ren meilleure révélation laa wax si lamb ji waxuma meilleure révélation di l'année waxuma la ay dañuy lim ay P ak 2D man la ñuy lim P laa la wax man nga ni ma man jinne bi man tigre bi man yéykatu nday nit bi man la ñuy lim barki Serigne Touba ren meilleur cay yéey non wax baaxul sax non mbër damay émission ba mu saf noonu la demee nag damaa bokk si làmb ma xoolal damaa bokk si làmb te làmb dafa war a làmb dafa jot ñu xam ni damaa bokk si làmb làmb dafa jot ñu xam ni kii dafa bokk si làmb mais mbër ku tegle benn année ku tegle benn saison daan fi kii Modou Anta sans frontière bi ko ñëpp ragalee Modou Anta sans frontière benn defet la amoon ñëpp ragal ko ma ñëw jël ko daan ko bàyyi ma jóge fa jël Koña 2 bi ñëpp daw Koña 2 mu ñëw Kër Massar fii daan fi ñetti mbër daan fi Ama Malika daan fi Dacia ak xaw ma kan bàyyi ma ñëw jël ko daan Koña 2 si ba rek tontu mu jël sama tànk def lu ne Bébé Elton moom limaale wu ma ko ndax du mbër kooku limu ma ko du mbër. yaa ngi déclaré ko bëgg guerre barki démb nag nga baal ma quoi sama benn grand Cheikh mu ngi may woo naan ma ay sa combat ak Bébé Elton soo bëggee Aziz Ndiaye samp la ñëw boole la ak Bébé Elton ndax Bébé Elton mu ngi naan Aziz Ndiaye ni indi mbërëm boo bëggee boole ak Aziz Ndiaye mais ñu baal ma quoi Bébé Elton bu desee man ak moom kese duñ bëreeti ndax xam nga la moo tax Bébé Elton mosoo leen toog ma lim sama victoire lim ko ndax Bébé Elton yóbbu ma fenn man damay bëri ak ay mbër mais man du ma daan comédien di ko safoo man fekkoon rek comédien yi laay bëreel fekkoon comédien yi rek lañ ma boole pour ma bëreel barki alxuraan karim kon bëri naa ak ay ñoom Laurent bu yàgg ndax màggal bii passé màggal bii combat Diop 2 bii Diop 2 Mor Kankang bi billaahi forcé nañ ma si ba sonn pour man ak Laurent spécial bi barki alxuraan karim mais maanaam sama boy yi ñoom ñoo bëggul combat boo xam dañ naan kii mil ko moo ko mën man su ma daanoon ay Laurent fan la mooy yóbbu su ma daanoon ay kii nu mu tudd booy boobu doon ma saaga te ñu daan ko keroog Alliance Baldé bëgg a bëre ak man ba dugg si WhatsApp bi di ma saaga combat bi mu bëri nii man la ko bëggoon bëreel dugg di ma saaga ñooñu su ma leen daanee fan la may yóbbu su ma tuuree daan ay Koña 2 daan ay bébé xarañ bu nekk ba Gàmbi turandoo Modou Lo bébé xarañ nekk ba Gàmbi ñëw fii ma daan ko daan ay ñoom kii Tapha Leer numéro 2 bàyyi man ñi ñëpp laa daan bàyyi man ñi man am lamb am na ñoom dañuy toog naan am naa ay 9 victoire am naa lii te duñ la limal man dama lay lim mbëri ma daan par benn moo tax fi mu toll ni am nga combat tey ngay dee de. laa ilaha illallah combat bii. imposé yow ak waa Wakaam dama leen wax man banlieue laa dëkk ma banlieue de banlieue laa dëkk fii am na lépp fii am na ay geesmaan ay tuxkat ay suuskat ay naankatu sàngara ay volet ay kus fii am na nday lépp fii tabaruñ dara man mii nga gis ni rek man kapoo laa mais xoolal ceelu wax la barki alxuraan. man rek mais est-ce que xam nga kan moo ko yoo xeex xeeru ngor ak yoo xeex. xeeru ngor waaw sama gannaaw la. xeeru ngor moo yoo sa waay sato. xeeru ngor gis nga xeeru ngor benn affaire am na. xeeru ngor gis nga ba ma daanee Koña 2. ba ma daanee Koña 2 barki alxuraan moom laa noroon singli. xeeru ngor ba ma daanee Koña 2 xam nga mën naa wër spécial bi moom laa noroon singli mais xam nga rek dafa nekk grand bu baax te tamit ma gis ñoom nu ñu mel si man ñoom waa ngor yi bàyyi man waa ngor du ma la nëbb mais waa ngor dañ maa bëgg
waa Ngor barki alxuraan dañ maa bëgg booy fëgale bu Ngor yi dañ maa bëgg. fi mu toll nii booy Siteu bu Ngor dañ maa bëgg man. mais fi mu toll daa xeeru Ngor moom sa la ànd la imposé. waaw xeeru Ngor. nan la doon sa grand ànd ak imposé ngay mas naa doon xeeru Ngor. li ngay def loolu nga war a def gën a jege gën a yëy imposé nga war a jàppale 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 yaa ngi ko mën jàppale imposé ndax moo gën a jege mooy gën a yëy mais xoolal loolu noonu du yàq dara sa diggante bi mais teewul nag dama lay wax benn affaire su ma daanee imposé yow mi ko indi ko préparé nga la waaye ñëwal sampu jaagi quoi incha allah rabbi xeeru Ngor su ma daanee imposé nga la waay amal ngoru sampu jaagi su avance bi ñëwee rek na nga jël man noonu laa joobee boole ba ma si duggee daan ñett Koña 2 dafa mer. ci xeeru Ngor ak ni mooy jël ay xeeru Ngor ak ca loxo ya. ay waay xeeru Ngor xeeru Ngor ak ca kaadare ba dox sa kaw. xeeru Ngor bu arbitre ne prip loxo yi du dóor fii de. kanam bi loxo yi du fi laal benn ci rek lay yem. waaw nee naa la man dégguloo xanaa nee naa la man waa Jéggi Saak dama am fii waa Jéggi Saak dama fi am moo cappee am fi ñoom Abdou Giri am fi ñoom Sara waaye sama gars yi Jéggi Saak fene barki alxuraan sama grand combat bi Jéggi Saak laa ko tuddee sama Jéggi Saak laa ko mariné sama grand combat bi wala demee non combat bi billaay war na alxuraani karim combat bi mooy sama premier combat te incha allah rabi dinaa wan ni combat bi mooy sama premier combat bi daf ma ñor ba démb si guddi ba 7 heures du matin barki salaatul faatiha man ak sama soxna tëdduñu nelaw nga ni ma mu suul sama ndey sama soxna sama xarit sama lépp tëdduñu nelaw si sama combat bi la ñu doon waxtaanee nu ñu war a paree combat bi man ko séeri wooye mu ne ko combat bi dama ko soxla à mai am nga sas bu rëy de barki Serigne Saliou boo ameel waa buun ak waa Kër Masar wallaahi azim laa la waatal démb si guddi su ma tëddee nelaw ba 7 heures wallaahi émission bi yàlla moo fi jógee ak bakkan déggum loo xanaa sama soxna nangu maa wéetali toog ñuy waxtaanee waxu combat bi xam nga ni kon loolu du lu ndaw amin waay kon loolu du lu ndaw sama soxna ñaax ma si combat bi jatu ñaax ma si combat bi papam ñaax ma si combat bi kon xoolal séer booy combat bi yow laa koy bëreel te incha allah rabi drapeau bi yow laa koy bëreel yow laa ko tuddee te séer booy incha allah rabi li nga doon yóot si man lépp li nga bëgg ma téye ko si làmb dinaa ko téye man dama am staff sama staff bu njëkk mooy lan sama soxna jatu mooy sama staff mooy sama lépp sama jabar jooju kon daal soxna lu am importance sportive soxna lu am importance si sportive la Ketchup maa ngi lay sant Ibra Ketchup soxna am importance si sportive surtout ma sportive bu ndaw man sama soxna dafa ma cadré di ko wax nag Ketchup tamit maa ngi lay wax combat dóoru yi maa ngi si woo Ibra sama raq ji si combat dóoru yi naa la fi gis ak sa mafia mais di leen wax nag soxna am na solo torop si doomu aadama sama soxna si dafa ma jàppale dafa maa jig dafa maa ubbi samay bunt yëpp baay man soo ma xoolee rek nga xam ne man manqué wu ma dara man maa ngi sant yàlla wér man ñaaniwu ma kenn man doxiwu ma fenn lépp yàlla ak may suturaal mu may dimbali sama soxna gis naa nu ma taxawoo Jatu Mbaw kontaan naa si yow bu baax a baax barke Serigne Saliou man aw ma kudul yow billaay wallaay wa taalaay te xaw ma kudul yow te incha allah rabi damay ñaan yàlla pik ak peel tàggalu ñu diggante boo gis nag des fois du ñàkk xam nga sëyu xale des fois nag du ñàkk ay ruube xiirandoo seytaane fukk de jeunesse mais xoolal yàlla xam na ni moom bëggul kenn lu dul man tamit la même chose te incha allah rabi war na ma ni mu ma bëggee man tamit ku ne xam na mais démb affaire bi ma lay wax ni dafa ma touché dañoo tëdd ba guddi mënuñoo nelaw barki alxuraani karim ñu jaay suñu bët tëdd di waxtaan si làmb ji combat fi mu leen toll kawe na de ma ne ko séeri booy mu ne ma naam ma ne ko combat bi ak làmb xam nga lan moo ma si mën a xañ ma ne ko sama alal mu ngi si làmb xam nga lan moo ma koy jëliloo ma ne ko séeri booy leen la mu ne ma lan ma ne ko muy fonk samay entraînement te maa ngi si ak bàyyi mooy yàlla ma ne ko séeri booy su ma mooy yàlla rek te du ma la mooy te làmb ji lépp ma soxla dinaa ko am mais ñu xamal ma ni carrément ne ma yow mooy yàlla rek moo la mën a yàqal sa adduna ak ñàkk entraînement mais kon man su ma xulee ba sama adduna yàq man maa ko tey dëgg la ndax teral nañ ma dëgg la mais xoolal yéen gars yi am jabar yi doxaat xoolal bu leen ndey kenn nax xoolal affaire yi benn cafka la rek affaire yi lu muy saf benn cafka la rek yaa ngi dégg li ngay saf muy caf fii booy daanu fii moom nga yëg fee booy daanu kon ku am sa jabar na nga yem ndey sa jabar mais pas am sa jabar dem di caf fii caf fee benn cafka la rek sa jabar nag day ëpp tiyaaba sa jabar lay ëpp tiyaaba barke Serigne Saliou Mbacké kon nga def ko sa jabar yàlla bindal la si lépp loo bëgg mais man Malick xale bu jigéen bu yaakaarati ma jël sama sulli bi cap léegi Milk dañoo gis combat Modou Lo ak Siteu jeex ñu ëpp ci amateur yi ne Modou Lo ak ki nga xam ne tey mooy Sa Thiès waaw am ñu bëri ne Modou Lo ak Balla Gaye 2 waaw loolu ban gis-gis nga am ci loolu
combat bi mooy Modou Lo ak Sa Thiès. Balla Gaye nee na tournoi sama xuloo waale Modou Pa. Balla Gaye nee na tournoi la bëgg ñu def ko. Modou Pa sama xuloo waale combat bi sa combat la Modou Seri Mariama waaw xoolal. Balla Gaye nee na tournoi la bëgg ñu def ko ñoom. jarul tournoi de Siteu kaay moo la benn affaire nag de li si Modou Lo du si Balla Gaye de kii mooy. non fi mu toll nii ñu ngi ci Sa Thiès ak Modou Lo. Sa Thiès ak Modou Lo. waaw Modou Lo dama lay wax nag sama garant nga mais li si mbër yi ngay bëreel du si Salif Sakho de barki alxuraani karim li si mbër yi ngay bëreel Salif Sakho nu mu mënta mel lu si mbër yi ngay bëreel du si moom. mais est-ce que tamit Sa Thiès Balla Gaye 2 gënu koo bëgg a bëre ak Modou Lo. non Balla Gaye 2 ni mu waxee. garant bi Omar maa ngi lay ñaan quoi man Malick. maa ngi lay ñaan quoi man Malick Omar bàyyi Salif bëre ak Modou Lo. Balla Gaye bëgg a titre roi de. non Balla Gaye ak tarkindaa bi la. léeg-léeg la gën a bëgg de. Balla Gaye 2 ak tarkindaa bi la laamu jooju du nekk waa Géejawaay de du nekk Géejawaay jàmm gën de laamu jooju day nekk ndeyu bun ak jàmm gën. Pimpi yow laa nday waxal bandi bandul di laan bi di parti tegal nga Pimpi xam nañ la tapet nga mais gis nga combat bi loolu wax ba combat yelmin bi suba laa ko war a jëli de moom combat barki alxuraan Pimpi looy wax ba combat yelmin bi ak Omar Sakho taxaw tapet nga fii ñoo la ëpp nday ay Pimpi fop li ngay fateeku di jaay ñu ñoo la ko gën a barki alxuraan combat yi bu taxawee yow Pimpi nopp ngaa am nday jàmm yow xam nga li ma lay wax Pimpi xamante nañ bu baax fii bu nag fii jéggi tali moo ñu boole Pimpi de tuufaate de barki Pimpi maa ko gën a nekk waga fop nga ni ma barki Serigne Saloum Pimpi ngay waxal de man may waga bu soppeeku da ngay sa jàmm man may waga bu set man may waga bu civilisé waxal ak moom mais Pimpi nekkul ay da ngay toog man la suma waay toog Cheikh Nday sa li nga Cheikh toog naan ay nii di xoole di def nii di def lay sa affaire comédien yooyu laa mu du loolu de Pimpi dégg nga ma de bul ñaan yàlla combat bi taxaw te Siteu dama lay xamal benn affaire nag lay nekk fii di carxa nii da ngay laaj sa ndijaay nga ni sa ndijaay la Yaxya Joob Yékini da nga ko laaj kan mooy Omar Sakho Omar xoolal bëri ak moom xoolal waneel ginnaaw sax di daw mu dàq jàpp la daan la amul wax kooku noonu man maa ko wóolu de ak li Siteu indil Modou Lo Mouhamed laa lay waatal Siteu ak Balla Gaye bu taxawoon billaay wallaay wa taala Siteu wane ginnaaw di daw barki alxuraan Balla Gaye jàpp ko daan ko ñëwee prix moo wane ginnaaw daw Balla Gaye jàpp ko daan bàyyi Balla Gaye du mbëri de bàyyi Omar Sakho billahi du keetu rek dara Omar dama koo xam mais Siteu mi ngi màgg ci doole non Siteu mu ngi màgg ci doole mais gis nga benn affaire am na Siteu ak Omar Sakho Siteu ak Balla Gaye suñu bëree première mi-temps boobu noonu te Balla Gaye dara xewul damay bàyyi Balla Gaye si àdduna la ilaha illallah nga ni lan milk suñu bëree première mi-temps nga ni ma te Balla Gaye noq ko ba mu day daan ko damay bàyyi Omar Sakho bàyyi Omar laa lay tegal de Siteu daa sambu jaaga xeex ak Modou Lo yóbbu alxuraani karim lambu Omar dafa neexu la Balla si biir géew neexu la sax xool Siteu yaa ngi fàtte bi la Sa Thiès di dóor Iba Mar fii Demba Diop fee xaw ma nga yuuxu woy sama ndey te kii mag gi la de kii bu la xoolee bët yi rek doo taxaw te Siteu nag moo la benn affaire barki alxuraan karim Siteu wax jee fi nekk nii rek mais Siteu tapet la de nga ni ma Siteu boo ko ne cosku barki alxuraan mu sàngo loxo yi yal mi ngay waxal de barki Seydina Mouhamed yan bil bi ñemewul kuu mais billaay wallaay wa taala Pimpi nag yaa ngi révélé lu doy waar déggoo ma de xoolal Pimpi man maa la déclaré nday guerre man Milk Zo man maa la déclaré guerre yow combat Balla Gaye Siteu bii incha allah rek bu taxawee man ak yow ñoo siy nday guerre amul lu ma siy nday daw te chaque jour nag maa ngi biir jàmm gën ak sama rineur chaque jour maa ngi biir jàmm gën di fulaade man aw ma nday sax interdit fenn man fu ma neex laay dugg mais man la xamal benn affaire rek Pimpi mi ngeen di wax nii barki alxuraan tapet la ragal la Pimpi du dara gis nga affaire dafa yomb nga toog 15 wala toog suus doog a mën a taxaw caaxaroog télé di wax lan mooy nday loolu doo naturel nga toog wax ñaa ay Pimpi ku la xam-xam ni tapet nga xam nga li ma lay wax Pimpi ñoo bokkoon mi fii sore wuñu Pimpi ñoo bokkoon mi fii tapet nga lu leer laa lay wax bu yeboo nga xam ni tapet nga bi motoo nit boo xabtaluwul doon day wax ñu xam nañ lépp ñu dañuy wax te duñ xabtalu jàmm gën nag am na ay vainqueur mais Pimpi yow tapet nga dimbali ñu